xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samuel Sarr da ko personnalité politique ak homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu amee akub liberté provisoire jëmale ko ci coow li nga xam ne moom lañ ko tegee woon loxo te muy mbirum West Africa Energy bi nga xam ne dañ ko see daal di tiiñal que ne dafa luubal alal kookee di Samuel Sarr ak avocat mi daal di nañuy entamé yeneen ñaari procédure judiciaire ngir kii di Samuel Sarr ñu daal di koy bàyyi définitivement. c'est li ni mel avocat mi ñaari requête lañ daal di dugal ci biir pôle judiciaire et financier. ci requête bu jiitu avocat Samuel Sarr yi dañoo daal di sàkku ngir ñu daal di neenal ordonnance de communiqué bu ñu fësaloon le 16 mai 2025 te si li ni mel ñu sukkandiku ci daal di teg loxo seen client bii di Samuel Sarr ndax ñoom ne ordonnance de communiqué boobee ñu fësaloon le 16 mai 2025 ñoom ne akub ordonnance bu irrégulier la waaye tamit beneen requête bu avocat Samuel Sarr yi daal di sàkku moom mooy kii di Samuel Sarr si luñ ko daal di jébbal akub liberté provisoire ba noppi daal di koy teg ci akub résidence surveillée ñoom ne li ni mel ba ko yoonu réewu Sénégal di amal dafa daal di amal ay grave violation des droits de la défense donc ñoom ne kii di Samuel Sarr waruñ ko woon a may akub liberté provisoire ba noppi daal di koy placer sous résidence surveillée waaye ne dañ ko waroon a daal di libérer simplement et purement te ñoom ne ñaari sàkkuteef yooyee lañ daal di amal jëmale ko ci waa pôle judiciaire et financier yi nga xam ne ñoom ñoo teg loxo ba tey seen client bii di Samuel Sarr bañ koo daal di bàyyi libéré ko définitivement ndax ñoom ne coow loole ñu ko daal di jiiñ dara ba dara booloo jeex amu ci. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.